Sëñ Moussa na ngeen def bàyyi léegi jaamu sa gaa yaa ngi xataraayu di kooku ñaa Oustaz Mame Goor Ndiaye de moom waxam ji daf koo seetluwut sax waaye li ñu naan yedd yërëma ko gën daal ndax xam nga koo xam ne dañoo laawi sa cerveau dafa ca la neex waaye li ma ree jàppee ma boole ci ree ak mer mooy la il faut ñu nangu séparation boobu tarixa du l'islam du tarixa du l'islam loolu tax ñu di ko nangu séparation kan moo ko séparé ba tax ñu di ko nangu man daal maa waaru rek maanaam ñoom da nga xam ne daal xam naa xel yu gone ak xam-xam bu ñurut yal nañu ci yàlla musal ndax bu fekkee l'islam moom dañ koo xam mooy ponk shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah iqaamu salaa itaaw zaka xajju bayt ak sawmu ramadan wi ñu arkaanul islam ñi nga naa duñ ci l'islam ñoom ñëpp ñi ngi ci kaw arkaan yi nii amma bu fekkee la fi sëriñ bind ne mooy nawaqidul islam rek te mooy Muhammadu Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi ndax ñun d'accord nañ ko ak moom ndax loolu ay nusus la yoo xam ne yëllu ñu wute ak moom wala ay ijtihaadaatam la ay gisinam la xam naa ab jullit war naa mooy ci lool te ragal lool maanaam yàlla di lay xisaab ëllëg ci loo xam ne xumunu mën a tulli sax ndax ñoom ñu bari li ñuy jàppee wuuteeg diine du wuuteeg diine wuuteeg seen déggin la ñoom ci diine alquraanu xammaadu awjuh dafa xadis boo xam ne day dikk borom xam-xam bi dégg ko ni borom xam-xam bi dégg ko ne yow nag daayiman tatamassaku bi ra'yika wala bi fahmi sayxika ka annahu waxyun munazzal mel ne waxyu la boo xam ne ku wuuteeg moom dañ ko war a lijjantal rek loolu doy waar la kun naa borom xam nga war ngaa moytu loolu bashiru wala tunaffiru yassiru wala tu'assiru jullit ñi di wax lu leen benn le moo gën a lislaam di wax lu leen di féewale jullit ñi di wax lu leen tax a gëm seen bopp moo tax lislaam lu leen tax a découragé ku ne xam ne suñ mujj tamax yi ñu nekk suñ population yi ñuy dund ci suñ wàllu gii Afrique bi ak wet yu mel nii wax dëgg yàlla li fi noot mooy ak jeexal mooy umpule diine ñiñ ñaa ñooy nit ci diine nag bu ñuy dóorantee comme nii di pesantee comme nii naka la nit ñi jariñoo mooy ñi nga xam ne mooy awaamul naas yi nga xam ne xamuñ dara dañu ne ci diggante bi rek dégg ñan ñaa ay borom xam-xam di ŋàññantee ni defantee ni kon ñoom kañ la yittewoo diine sax baa kañ lañ cey xam dara moo tax yàlla nañu seetaat discours bu baax a baax tarixatul islam l'islam tarix loolu mooy wax lan loolu mooy waxi lan xanaa ko mazhab du l'islam l'islam du mazhab tarixa dum doon waaye xam nga li gën a doy rek mooy di weddi loo xam ne xamoo ko daal xamoo lan mooy tarixa xam naa ko ne kon lan mooy kalimatu tarixa ci tasawuf lan lay jublu yaakaar ma ne xam na ko xam naa taqlidul ahma gi ñuy bañ ñoom moom rek lañuy def da ngay liir benn téere kooka song sufiyanke attaqué leen nga ñëw liir téere ba doo def taqiq wala tabayyun déedéet da ngay daal di jàpp ne loo gis ci téere bi rek dëgg la war nga ko yàlla wax ñoom ndax am na ñoo xam ne billaahi wallahi man li ma jàpp mooy am naa rafet njort ci ne duñ ñu boroom xol yu yàqu yu bañ diine déedéet dañoo umpule gàtt alliwa gàtt xam-xam ñàkkaan expérience ñaa ku bëgg a jaxasoo waa penc ku bëgg di wax ak waa penc jaxasoo waa penc ay nit da ngay jaxasoo ba xam lañ nekk lan la boo cee atte nga soog cee atte waaye fekk ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax ñoom même discours la fi ne koo dégg muy nga ñu tasawuf point yi mu tudd boo nee ba ca wahabi ba nekk ci Australie wahabi ba nekk ci Conakry ba nekk ci Mbadakhoune ba nekk ci Makka Koulibantang ñoo bokk nen ñu koy commentaire la tax mooy yenn njiit lañ am yoo xam ne nañ xas jàngete tasawuf seen kanam loolu rek la ñuy gëm ñoom loolu rek la ñuy jàpp duñ jéem a sax gëstu seen biir ñoom lii ñu gis lan la ay waay te ñuy gëstu loolu waxee ne moom daal xam naa leen waa da nga leen di yërëm ba noppi xaw leen jëppi tuuti ndax dem ba tollu fenn fi ciy at tollu fenn ci fer ijji ba noppi nangoo bàyyi sam xel tënk ko ci dara rek ñu lay wëndeel ca loola rek doy na waar de yii di ko ci yàlla musal ba ko sant bu baax a baax leneen li copp nag mooy loolu mu wax ne nga jël benn bis def ko patrimoine ndax bu fekkoon tey man tam nee na kee def na kër baayam kee def kër baayam kañ la Sénégal di liggéey yaakaar naa day xanaa ñi jaay keccax de laa yaakaar ne moom ci màggal gi duñ ci yëg seen bopp waaye ñooy jaay carotte ak menuisier yaag carreleur yaag électricien yaag transporteur yaag dégg nga ba ci station yi jaaykati xorom yi jaay jën dégg nga ba ci ñi dag jaay bi avion yi sax ñëpp a yëg si ci période màggal ñooñu moom leen sax su màggal ñu ne bismillah xam naa ña def seeni xayma day ba ne màggal gi ñetti fanam dana dugal nangami milliards ci réewum Sénégal dana ko doxal économie bi ña ko wax du yeexali fédéral ay porte-parole de moom waaw du ñu waa Touba de ay experts yi ñoo ko gëstu wax ko waaw yaakaar naa bis bu fekkee te ne benn bis rek dana dugal ci keesu état gi 1 million donc waxuma ay milliards de 1 million képp fekkoon loolu lañ wax
ah yaakaar naa bu ñu la bi set day bu yàggee li ñuy wax toog muy dox dana gën a nuutat te xanaa kon koom bi dana yaatu ba jot fépp de màggal de mboolem sàmm yi élevé yi ñuy sàmm ci wàllu ginaar yeeg nag yeeg giléem yeeg xar yi buñ sañ bi set di màggal ndax liñ ci jaay duñ ko jaay ci beneen bis transporteur liñ ciy liggéey ci ñett fanu màggal duñ ko liggéey ci beneen jamono ñiy perture ñiy tabax maçon yi carreleur yi ba ci bàyyi peel yi gas sax ba ci borom machine wal yi sax liñ ciy wal ci bisu màggal duñ ko wal ci yeneen jamono bàyyi peel yi liñ ciy gas duñ ko gas ci yeneen jamono ba ci borom sareet yi bu mu jubee semaine màggal ngay dox ci fu mel ne suñu barab yi di doxantu kaw tali bi man ngaa tegal semaine boo xam chaque fajar sareet yi am diiraan la dafa jidlaan te jógee ci àll bi di ñëw borom sareet yi àll buñ dikkee ñooñu lañ ci yéegi seen bopp bon semaine bi set di màggal xam naa borom allodokaat yi nga xam ne passe 15 000 20 000 lañu fayu te nit ñi dañu koy fay di ngeen tàng nga yaaroo ba son rek dem bàyyi ñooy bon semaine bi set di màggal nga xool màggal tata yi dëkk Touba doo leen gis mukk di daw ay Ndar ak Louga ak Dakar seen tata ngi si ñooy daw suñu wet yi ñëw car rapide yi fees bi dell ñooñu day dañ ciy gagné ci par bis bon semaine bi set di doon màggal kon moom daa xamut mi ngi naan bu fekkoon tey ñëpp dañoo wote seen bisi baay kañ la réew mi liggéey ah xanaa bi see ñàkk mel ne bisi màggal waaye bu mel ne bisi màggal day ci di indi ay koom di ko dugal ci réew mi ni ko màggal dugal ci réew mi kon bu du jël kenn di liggéey ñëpp mën na yotte seeni place te xam ne saa yi màggal jaare milliards yi mën a tasaaroo kon moo tax xam naa daal yàlla ñu yàlla musal ci xol bu fatt fa innaha la taxmal absar walakin taxmal qulubu lati fi sudur bët du gumba te xol mooy gumba wa ala absarihim xisaawa bët bu xol bu gumba mooy lu suñu musaaka boroom gët yu gumbaaroo boroom xol bu fettagul wala boroom xol bu gumbaaroo boroom gët yu fettagul yeral xaj ji laa tax maa ngi ko wuy xol bu marmaral fa innaha laa taamal absar walakin taamal qulubu lati fi sudur ñu mel nii man bëgguma di wax ci ñoom waaye daal xam naa ne moom da nga leen di yërëm de yedd yërëm ko gën de yedd yërëm ko gën de waaye war nañoo yërëm seen bopp yërëm xeet bi leen di déglu ci lëntal imaamul Ghazali rahmatullahi alayhi day wax na ne nit ki def bàkkaar tuub ko dana ko yomb bu dee bàkkaar boo xam moom rek la ñuy teel waaye bàkkaar boo xam da ngaa woote lu dut noona xal la yomb du noonu ba indi roy la ci noppi nga xëy dëpp du yomb de moo tax diina képp ku ci war nga cay wax ci ak maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa alquran nee na bañ nit bu mu la tee maandu ci moom bañ nit bu mu la tee maandu ci kunu shuhadaa bil qist lépp loo xam yaa ngi koy seede nay doon lu dëggu ci yow waaw bañ nit bu mu tee lam def ci lu baax nga nangu ko ne lu baax la bañ nit bu mu tee nga àtte ci moom ci maandu waaw wax ci moom ci maandu waaye xam naa bu nga xamoon ne day réew mii xilla qalila ñoo fi doon ay borom xam-xam ñu néew a néew waaye ña ci toppaat mooy ñi nga xam ne ay waxkat lan tañ doon borom xam-xam ña ci ëpp mooy ñi nga xam ne duñu borom xam-xam duñ sax ñu fa ci arab kuñ dégg ngay jël baat arab dóob ci beneen baat arab rek buñ la borom xam-xam boole la ca kon nag ñi ñaay borom xam-xam bu fekkee ñooy tasaaru fil aara ci nii di dóorante di wuute ci nii di jàppante ni di diŋatante di weddente ni kañ la dëgg di feeñ wala dina ko su fikar boo xaafis ma xadis asqalaani bu ma jumul ba ñu wax ci qabulu xadisil bidaa yi ndax nit ki dul bidaa dañ na wax xadis wala du na wax xadisam borom tal xawaayoon na ko ne hal yuqbalu bidaa yi aw laa yuqbalu aw xayru man daa wa hada al amsalu bokk na ci wax yi ñu ci waxoon ne bu fekkee ne xadisul bi kenn du ko nangu kon ahadis yëpp lañu ibtaal ndax koo jàpp mubtadi jàpp ne la mubtadi kon kañ lay jëfandikoo xadis boobu du pour yow ndax yow ka nga jàpp mubtadi man nga teet ay xadisam mooy mu teet say xadis waaye amaam bi nag boo ko dikkee sarse ko ca kële ba ne waroo diglu kee waroo diglu waa tarixa waroo leen roy waa tarixa dikki sarse la ba ne waru la roy kon ne ni ci diggante bi rek kañ la lislaam di am ay élément kon ay gaay war def naa seetaan waxtaan yu baax daal lii daal du noonu moom du nii de suñ Moussa na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm maa fàtte dabaatal boobu ci wax yi Mor Kébé ci loolu mu doon wax noonu xam naa tuumaal nit kuy woote jëmee ci yàlla nga tuumaal ko nar ak tuumaal ko ak ndof ak tuumaal ko ak njabar lu moom seen aada la xam nañ ko daa fees del ci alquran saaxirun kaddaab fa xaalu saaxirun kaddaab ak sexrun mustamir in tattabi'una illa rajulan masxura wa ma saaxibukum bi majnun ak la majnun bari na lool waaye bi ci gën a xorom nag mooy walaw fataxna alayhim baaban min as-samaa fa dallu fi yaxruju la qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun masxuruun alxuraan ne nit dana toll ci weddi yàlla foo xam ne ak dëgër bopp ak fétteelu foo xam ne buñ ko buntu asamaan mu mën fa yéeg di dem ak a ñëw gis xajaa'ibul laahi ya ne foofa kiimaan yàlla ya ne foofa ci malaayka ak malakuut yëpp mu gis ko
la qaalu innamaa sukkirat absaaruhum dañ naan dañoo muur suñuy bët rek ba gisuñ lañ war a gis bal nahnu qawmun mashuuruun rek ñoo njabar ba yëf yi demee ni waaye liñ gis du dëgg nit dana àgg foofu moo tax ku toll Sëriñ Tuubaa moom ak ay yëfum demee boo ko tuumaalee yooyu alhamdulillahi rabbil alamin ku fi mas a jaar ci yonent yi di woote jëme ci yàlla rek xawet ya ngay woo tuumaan nañ la ay fen ngeen baal ma ci kàddu gi tuumaan nañ la ak ndof inna rasul ilaykum la majnun wa ma anta bi ni'mati rabbika majnun yu mel noonu yëpp daal am na tuumaan nañu fi ak ndof tuumaan leen ak njabar in tattabi'uuna illaa rajulan mashuuraa wax nañ ko yonent yàlla Muhammad wax nañ ko xeet sidna Muusaa fa qaalu saahirun kaddaab wa iya ayatan saa yu gisee benn kii ba rek wan ko ginnaaw ne haadaa sihrun mustamir yooyu yàgg naa am moo tax kon tuuma di jabar muy nag lu doy waar ndax moom Mor Kébé mi ko wax na ci waxam ci dégg naa mu wax ne Sénégal bu fekkee dafa fexewun ba defar jikkoy nit ñi seeni xol diine ji defar xol yi jikko yi du mën a baax waaw defar diine ci la leen di woo mooy nangulante xam ne wuute ci aw déggiin wërta jur ak nooneel wërta jur ak mbañeel wuute ci ay déggiin wërta jur ak nooneel wërta jur ak mbañeel te yàlla xam ne ñu ngi di tubaab wuute wune jël ci wàllu diine ci aw déggiinu diine lañ wuute ayat yi ngeen gëm niñ ko gëmee ni ngeen ko gëmee lañ ko gëmee ahadis yi ni ngeen ko gëmee lañ ko gëmee ni ngeen ko xamee lañ koy baax sax nu xamee ko nu ko raw waaye nag am ngeen njiit lu ne nii la déggee tarbiya leen ci loolu tàggat ba du ngeen dégg déggin woro ak woowa ay waaye nangu leen ña ca def ñu itam déggin wa ñu déggee jàmm ne ñooyee problème xol yooyu nga wax yaakaar naa mooy li ndax dara gënta doy waar ñaaw njort sa bokkum jullit nga ne seen sees yooyu seen fa xawma luñ ca def ndax day fi gars yi buñ ci toogee dañuy tàmbal di layam duñ xam lu ñuy wax ba buñ génne sax boo leen lu ngeen da wax ñu ne di loolu la ko war loolu xamoo ko Utbatum Rabia ba nga xamee ne waa Màkka ca Daaru Nadwa délégué nañ ko yebal ko mu dem wax ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii ngay wax ne mooy dal yenn gars yi moo ko dal ba mu demee ba dikkaat day wan na waa Màkka xarkan bokkute ba mu yóbbu woon ba mu dikkee ne leen bu ngeen ma toppee day da ngeen nekk ci njub ndax wallahi lee ma dégg ca Muhammad mi nga may waroon day du njabar duy way du nangam wax ju am qudsi yàlla mooy wax ju am ak sell la te yaakaar naa moom ñu koy waxit mbiram dana fees dana am ko mu doon jël leen mbiram ngeen jàkki ma ko te bàyyi ko arab yi bu notee arab yi lu mu te jël yéen ñoo koy wax na yéen ay bokkam buñ ko notee nag loolu doon li ngeen bëgg yéen li ma bëgg a foofu rek mooy mi ngi noonu daal loo xam ne moom mi ngi noonu rek waaw waaye daal ñaaw njort sa bokki jullit ba jàpp na dañ lay jabar mbaa dañ lay nangam wala lay jabar keneen loolu ci xol yu yàqu yooyu ngay dénoncé wu ci la bokk inna ba'da dhanni ismun zann ga yàlla di kiyal jaam mooy li nga rek nga xaw ko xalaat sa xel du ci noxi waaye saa yoo ko tuddee saw làmmiñ mbaa nga jëf lu firndeel lool rek topp njort ga yàlla wane ne bàkkaar la mi ngi noonu wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a te yenn zann ya kon am na loo xam ne moom xel nox ca daj ko waaye waxoo jëfoo mën na sedd guy waaye xel nox def nga wax ko duggal ci xel ni ay sikki sàkk ni seen photo yi xawma lu ci ne ba buñ la ci tegee rek nangam est-ce que du gars yi da ngeen seen photo yi dara googu ñaaw njort ci xol yu bon yooyu yi nga tudd ci la bokk xol yu yàqu yi nga tudd ci la bokk loolu yi nga wax ne bu ñu defarul xol yi Sénégal du ma sa baax ndax jikko yi du baax tàmbale sa bopp yow loolu doy na waar lool ñaaw njort sa mbokkum julli rawat na ci lu toll ni jabar di génne ni ci diina nga jiñ ko aw nit waaye nag alhamdulilah rabbil alamin ku fi mas a jaar di wooteel yàlla ña nga jamonte di wut tuumal na la ak jabar loolu fees na del la alxuraan tuumal na la ak jabar tuumal ña la topp ay dof yu dul xalaat anu'minu bika wattaba'aka al-arzaluun terme baat yu ñaaw yu ne tudde nañ ko ñi daa topp yonente yi kon nag képp ku fi wutu yonente di woote it noonu rek lay demee ña lay topp daan leen jiñ lu ne ci wàllu ak ndof ak ñàkk xalaat yow ma nit ñay toppee noona it te ñoom ña lay weddi gisuñ ci yow lu tax loolu ndax dañ laa weddi moo tax dañuy jàppe ne kon du lu naturel faaw am na looy def nit ñi mbaa looy jox mbaa looy wax nit ñi loolu daan tuumaal yonente yi moo fi nekk ba tey rek moo la dara du soppeeku mooy li gën a tegtale dëggug alquran ak ne ci yàlla rek la mën a boobu mooy xam ngeen xam tabi'a doomu aadama yi li gën a tegtale dëggu alquran alquran ci yàlla rek la mën a boobu mooy xam ngeen xam nit ñi xam seen tabax xam ni ñu xalaate xam ni ñu wax ngeen alquran ba léegi tey dafi mën a nekk ba léegi yaa ngi mën def jëfandikoo aaye di ko pratiquer ci kaw nit ñi ngay gis nii mais kon yàlla rek moo ko mën a wax ndax moom dong moo mën a xamee noonu ay jaamam
ndeysaan ay waay fekkoon xel yi dellu si na ànd ak sago tegoo xam-xam bu leer ànd ak maandu gu mat sëkk ak bëgg diina gu mat sëkk bëggal diina sax ak sutura boobu dana am lu mu jàpp de ruuxul islam dafa am madda de dafa am matière am ruux ku dégg ruuga doo tàqale jullit ñi mukk mbaa ngay boo dégg génn imaam Ahmad wax nañ daa wax ne xëy gis benn jullit moo ma gën a xëy gis téeméer yu du ay jullit moo waral bu nit waxee benn baat boo xam ne tis xay nii juróom-ñeent yëpp dégginu ab yéefar rek la lay jox ne ki wax baat bi moom la waaye am na ci benn déggin boobu boo ko jàppee ma jàpp ko jullit ne déggin boobu laa koy jàppe man ak neexoon ngeen duree ci loola ak neexoon ngeen am xikma ci xam ni ngeen di wootee xam ne woote gi dëgg lim jar mooy duut baaraam ci jëf ci ay fay ci ay jëf xam ne la ca nekk ca du noona ak la ca nekk tey noona ba tax ña sama ko mën laa diglu waaye nit ki nga daa saw làmmiñ ba mu ñaaw mën a bon lool ba foo ko yëkkatee da ngay wax lu mu doon dëgg ña nga baaxoo attaque buñ la gisee sax buñ la xool mbaa buñ lay xool fekk am nañ ay xalfiyaat musabbaxa yu ne ci ñoom yoo xam ne mooy tax ba duñ mën a déggal sa wax dëgg nañ ko war a gisee loolu ab du daax yee de daax yee dëgg da nga yar sa bopp yar sa jikko defar saw làmmiñ ba booy wax ka nga wuuteel ay pas-pas ki ngëm-ngëm sax xam na ci sa wax teggin ak yar yoo xam ne faaw mën laa diglu boo digloo lu ba moom da nga mën a sànni ci moom dara boobu waaye arrogant fexe ba def saw làmmiñ ak sa wax noo xam ne saaga xaste képp mën a bëgg nit ñi dee déglu mooy bu ngeen seetlu woon dëgg ku tumbal bi leen wër képp ngeen di mën di waxal ñi nga xam ne xas nañ ba convaincre ci yow notu ci yow dong nga mën a waxal waaye nit ku doon am nangam dëgg wuuteeg moom te miin say wax xëy dégloo du ko yomb moo yar jikko akum xel baax na lool yar aw làmmiñ baax na lool waa jigéen sëñ Moussa na ngeen def baa yeneen ki jàmm maa ngi jéggul de naa dikkaat de kaa ñi ku doon topp bu yàggee sax ngay am sàmba waxaan ab waxkat waaye saa yu diwul seen waxtu yi dégg li doo xam ne lu kiimaane la vidéo bu nga ma yónnee woon te maam Góor Njaay wax ci wax jooju taxalix nan ca ak Mor Kébé dafa may dama caa dégg Omar Sall mu wax ci wax ju xoromu naan sànni salafiye fële wane salafiye duxun ci palte bëggul palte wane bari na tarixa yi wax bi te salafiye ñu leen ëpp waaye dañ ne tekk rek te ndax te déggaluñu xalifa général kon moom ci waxam ji déggee nga ci ne li ñuy wax daw ak daay tàbbi ci bënn la muy bañ di ko tere tàbbi na ci te mooy tàqale julli ni ay xaaj ñun bu ñu waxee lu mel noonu du garaaw ci noonu ndax ñun jàpp nañ ne nga ne tarixa muridiya tijaaniya saadiriya xaadiriya tudd tarixa yi du tàqalikoo ci diine wuuteeg ay tur la rek wuuteeg ay tur waaye du tàqalikoo ci diine ñoom ñi jàpp loolu tàqalikoo la ci diine bu fekkee tënku nañ ci seeni manaahij boobaa ñoom waruñoo wax loolu ndax kon ñoom day mel ne la ñuy tere tàbbi nañ ca ñoo bëgg xuma dañ ko seet lu mu déet waaw maanaam fekkoon ay murid mooy wax daal ne murid beeg tijaan ba nangam ak nangam xaati ba salafiya ba nangam kooku du garaaw ci moom ndax loolu la gëm moom gëm na ne mën nañoo wute ci ay tur rum nii te teewul ñuy benn waaye ñoom i jàpp ne nga ne murid ne tijaan ni xaadir day wane ne génn nga ci lislaam ndax turu lislaam ji rek lañ bokk ñoom ñi gëm loolu waruñoo nangu ñu naan salafiya ak murid ak nangam ndax kon ñoom ñu ngi tàqale jullit ñi kon baat lislaam rek la jar wax ndax la tax ñu baatu tariqa amul ci lislaam baatu salafiya ba tey kon ngeen amul ci lislaam ci seen méthode ñoom ci seen déggin ñoom seen déggin bu doon ñun murid ñoo ko wax moom loolu du garaaw waaye bu dee ñoom day garaaw lool léegi nag ndax baatu as salafiya gii bu wax ni rot na ci alxuraan ba sunna déedéet ci siixa bi nii as salafiya déedéet léegi li bëgg wax mooy ak tàqalikoo tudde nit ñi turu kenn ku ne beroo tekkul ak tàqalikoo mais ci sens bi nga ko waxee maam tolluwaay bi nga ko waxee tey contexte bi nga tollu tey loolu li ma juboon ñaari xisa la yëpp lu sax la benn bi ci xasatu Muraysiya bu fekkee juuma xasatu Muraysiya la yaakaar naa mooy bi ci doon ay coow diggante Ibnu Ubay yeeg yi taxew bi muy wax wa waradat waridatu haram rami fatosana alwuradu fi lmuzdahami fasasraha al amsara faritun lahum latamahu man naalahu maarufuhum fasasraha almuhajira lal kasar hasana bi jahjahu amil omar xisa bu muy ci xasatu Muraysiya bu fekkee juuma ci xasawaat dafay junju biñ jógee ci xasul Muraysiya ba gañe day dikk ba ci ab teen di wëgg am ku naan jeex-jaax ci ñi àndoon yéen sama bokk saxaaba yi daal waaye nag ci muhaajirun la bokk ndax moo daa womata Sidna Umar doon nit ku mën a kaf bi mu dikkee nag fekk benn waaye ci waa ansaar yi rek mën na lu ko kuntaaba mën lu ko wéq wala mu tàpp ko daal di foog moom rek kooka mer ca loola mer mu méttee métti ñoom daal ñu waxante nag këleen yaalal ansaar mooy yéen ansaar kaay di wàllu ma loolu
ca jaahiliya dañ ko daan wootentee ngir xeex yaalal ansaar mooy yéen bëgg ansaar kaay ni wàllu ma jeex jaa mooy doon yaalal muhajirin mooy itam yaalal muhajirin yéen waa muhajir kaay ni wàllu ma ba mbooloo yi tàmbali féem ko biñ dikkee yu sama dafa wax ne maa baalu daxwal jaahiliya mu waay daa mel woote bañ daa woote jamono jaahil laa dégg yéen baatu lislaam boole leen ngeen di tàqal naan ansaar ak muhajirin lu xew ñu ne ko jeex mii da moo doon foofu ak sëñ bii bokk ci ansaar mel lu ko tàpp kooku loolu métti ko tax mu woowaa ansaar kii woo muhajirin tamit ne ko daa waxaa fa innaha xabiisa woote bu leen ko defati mooy bu leen wooteeti baat boo xam ne séparé julli ñi nga ci jublu benn baat bi ngeen bokk rek mooy lislaam da leen wooteete baat boobu waaye bu leen woote seen biir woote boo xam ne daf leen séparé yi ñaar kon xam nga fii lislaam teral na yàlla muhaajir yàlla ansaar eewo waaye boo defee sirat hisaam da ngay gis ne ba ñuy tabax jumaa ja doon na wayante aw bayit ndax ba ñuy móol yi di ko tuxal yónni sax daf caa bokk ñuy wayantu naan la in qaadna wa nabiyu yaxmalu fa daaka minna alxamalul mudallalu buñ toogee day yónni bi di yenuy doj ngi tabax jàkka ñun xamu fu jëm kon la in qaadna wa nabiyu yaxmalu fa daaka minna alxamalul mudallalu bayit bi li aw bayit la ibnu hisaam da caa teg ne yónni sax ba mu dikkee daan ne laa xaysa illa xaysa al axira allahuma arhamil ansaara wal muhajira xam nga li ab wax la waaye du way loolu nag secret bi mooy wa maa allamnaahu shi'ra maa yanbaghi la yéen de fu ma sa bëgg a tegtaloo ci bayit bu ko waxee da koy damm ndax yàlla dëggalut làmmiñam ci way wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi la doon loolu wax na ci wax yu yàgg ci duruus yi daan passé ci ne tekkiwul na way daa bon waaye daa yónte moom suñu borom musalu ko ci way du way moo tax bu daan wax aw bayit faaw mu safaane ko da ngay dégg wayatika bil axbaari man lam tasawi dafay sa tuddi laka ayaamaa kunta jaahila wayatika bil axbaari man lam tasawi di bu ko daan wax da ko daan safaane ngir barke boobu ci wa maa allamnaahu shi'ra moo war a munta way moo tax bu ne laa xaysa illa xaysa al axira allahumma arhamil ansaar wal muhaajir waaye li mu wax foofu mooy daawa bi mu tere fii tey mooy tudde jullit ñaari dul ne al ansaar ak muhaajir gi mu tere fii ci xasu bu rek moom moo ko wax fee tege ba ñu tabax jàkka ja kon tolluwaay bi la temps bi nga waxee waxin woo xam ne da nga jubloo séparé booba lislaam daan de bul tàqale waaye nga wax noonu da ngaa bëgg ne ay kuréel la ci seeni tura wuute waaye ñëpp ñoo bokk luy dund boobaa lislaam du la ko tere loolu laa bëgg misaal ba yént bi wax ca bayit ba naan laa xaysa illa xaysa al axira allahuma arhamil ansaara wal muhajira lu teew mooy allahuma irhamil muslimin rek allahuma irhamil muslimin kon nga jég ne kon ne wootee jullit ñi tur woo xam ne ñoom ñëpp duñ ko bokk kenn koy da nga bu dem foo ci féete dara néew ci bu fekkee du ci tolluwaay boo xam ne du ci siyaax mooy du ci toll maanaam contexte boo xam ne dañ cay dégg ne yaa jubloo tàqale waa dara néew ci ndax ñu te moo ne allahuma arhamil ansaara wal muhajira waaye nag boo ko wootee ci tolluwaay boo ku ko dégg xam ne lu séparé nga bëgg a wax comme que woo ay bokk ne yaa ansaar waa ansaar kaay ni wàllu ma kenn muhajir kaay ni wàllu ma yonte bi dana ko daxuha fa innaha xabiisa bu leen wootee no ndax loolu baaxul kon loo ci ngay dégg ne yow murid mi naam kee de murid la kee tijaan la kee xaadir la kee salafi la kee wahabi la kee ixwaan yi kee nangam yow baat bi gërawut yow ndax contexte bi nga ko waxee li nga ci jublu mooy kenn koy daam loo jagoo rek waaye ñoo bokk kër amma salafi bi jàppute nag moom loolu ak tàqale la du lu yàlla jaaduwit maa anzala bihaa min sultaan yàlla wàcc olay kooku mu dagg tàqale kon wuru ko wax moom moo kon Omar Sall bu seetloon ni wax moom du wax ne ñun salafi yi dañoo nangam déedéet na wax kon ñun jullit ñi waaw kay na kon yaakaar li ma bëgg dana leer foofu loolu nag lu ma ta bàyyi xel la ñun amul problème ci loolu ndax ñun jàpp nañ ne nga ne kii murid la kii tijaan kii xaadi kanam teewul ñëpp di jullit mi ngi mel ne kii sàmba kii demba kii paate teewul ñëpp di nit mi ngi ne kii séeréer kii pël kii sarax kii sénégal teewul ñëpp di sénégalais rek mi ngi noonu nga ne kii ràbb la kii wuude kii géer kii giwal teewul ñëpp di ay wolof kon kii murid kii xaadi kii tijaan teewul ñëpp di jullit ñun ñi jàpp loolu ñun sañ na wootante sañ nga ne kii salafi la kii xaadi kii nangam waaye ñoom ginnaaw seen digru dee la mu leen jox mooy l'islam nanguwut loolu benn tur lañu yàlla tànn mooy l'islam huwa samaakum muslimin ca Ibrahim kon day mel ne yëllu ñu tuddoo beneen tur kon waruñoo fekk si ci loolu lu bon boo ko dee terewul bu ci tàbbi yow kon Omar Sall la moo tax ñun salafi yee nangam nangam moo tax sax gars yi dañoo déggut diine de man nag ñeewant naa leen trop yërëm naa saa bopp la waaye yërëm naa leen lool yàlla yàlla boole jubal suñuy xel ak suñuy xalaat sellal suñu ruux laabal suñu xol te yaatal ko nag bañ mën a am saxatu sadr mën a yaatu dënd mën a xajoo lu ne waaye ñoom seen discours foo ko déggee rek ak tàqale képp ki ci def séparé yàlla ñu ci yàlla musal maa ngi fàtte teg atteb loolu atteb ku ñu wax ne dangaa woote ci wooteb jaahiliya mooy tudde julli ñi ay tur yoo xam ne lañ ci jur mooy séparé ne wane ne bokkul daal lu jeq fitna seen diggante olomaa yi am na ñetti wax ñoom fuqahaa yi wax bu njëkk am na ñoo xam ne dañ koy caw kooku dañ ko war a caw juróom fukki yar roye ko ci Abu Musa al-Ash'ari
ndax ki naan naa doxatul jàng day waykat la woon ca woon juróom fukki at ba mu déggee ma naan yaa da xaanir mooy di woo ab famem ne kaay ne wàllu ma wóotewul ci woote bu ñëpp bokk naa woote ci boobu te ci tolluwaay boo xam ne la muy tekki mooy ak tàqale la da ngaa bëggee bokkul ñe dara am nañu wax loolu am ñu wax ne def ko ca waaye wuñ ko ca lu bët fukki yar ndax ñu sax moo wax ne lu yàlla limité wul ci xadd rek wala si caw lu fukki yar am ñu jàpp loolu ñeenteel wax bi nag mooy imaam mooy di ijtihaad rek benn mu tëkk ko ne ko bu ma ko déggee naa la caw wala naa la tëj kaso wala naa la armaan wala nangam nangam mi ngi noonu kon noonu la lii ñuy wax it naan politiciens yi ku jóg dem Touba ku jóg def nangam ak nangam ñooñu dañoo politique wut damaa jàpp ne réew moom ku fiy jàmbat dara ci mbir yu mel noonu li nga war a njëkk a jàmm mooy laïcité bi réew muy doxee laïcité bi réew muy doxee xam nga ab tabax bu fekkee fondation moo baaxul nga bakko fa lijjanti woo ko dem di lijjanti ay peinture baag ay ventilateur bay lang fee ak lampe bay lang fee taba fondation ba noonu wala taba dal baa nga mab ba ñaanaan tay lay daanu bas bari daanu nga bakko fa naan damay di peinture bu lox nga peinture bu weex lox nga peinture bu ñuul réew mi lu fi waaye di jàmbat ci wàllu diine dox gi mi dox ci laïcité ci nga war a njëkk a lijjanti ba xam bu lu wéree la am nga ci loolu ngànt nag bàyyi ba nga xam ne ko am nga ci lu bare bari ngànt rawatina muy loo xam yow la ngay wax yow mooy diine je set na sell na diine nangu ko man nangu naa lool ixtilaaf fi ra'yi wuute ay giseen dañu wax ne at tawaafuqu bi kulli atraf laysa min al mumkin dëppoo ci côté yëpp xawuta mën a nekk waaye nag am na al asasiyaat yoo xam ne buñu jaxasee dëppoo rek ñu dëppoo ci lépp moo daal xam naa ne di wax ci rafetal wax ci yaatal wax ci benn le l'islam dina ko gërëm lool